Assalamu alaikum. Hello, ladies and gents. Hello, dear fellows and dear members. Welcome back to our English count for learning English. Assalamu alaikum sama gaay dal leen jàmm beneen yoon ci suñu chaîne anglais bu ñuy jàngee anglais. Tey lu ñu leen indil mooy yenn question yi boo koy laajte noo koy laajte fekkee dafa passé wala fekkee dafa nekk loo xam ne ni du teew la maanaam nga bëgg a laaj nit ki foo dëkkoon wala foo dëkk waaw xam nga foo dëkkoon ak foo dëkk bokkul aussi waroon ñi dem bu njëkk when will you arrive when will you arrive when will you arrive when will you arrive kañ ngay yegsi kañ ngay yegsi parce que affaire bi ñëwagul moo tax mu nekk when will you arrive when will you arrive donc fekkee loo koy laaj ñëwagut kañ ngay yegsi danga naan koy when will you arrive maanaam kañ ngay yegsi waaw kañ ngay yegsi beneen bi mu koy tontu I will arrive in 15 minutes I will arrive in 15 minutes maanaam dinaa yegsi fii ak waaw fii ak wala dinaa yegsi ay fukki minutes ak juróom 15 minutes moom mooy fukki minutes ak juróom 15 minutes I will arrive at night donc bu la neexee tamit nga répondre ko ni I will arrive at night I will arrive at night maanaam guddi laay yegsi I will arrive at night donc arrive du am s du am d parce que dafa am auxiliaire ci kanamam I will arrive seulement mu koy joxaat beneen I will arrive tomorrow morning comme beneen tontu I will arrive tomorrow morning maanaam suba laay yegsi maanaam suba gi laay yegsi I will arrive tomorrow morning tomorrow moom mooy suba morning moom mooy ci suba gi maanaam suba gi laay yegsi beneen when did you arrive maanaam kañ nga yegsi when moom mooy kañ nga yegsi par exemple ngay xaar nit mu ñëw yegsi da yëgoo ko nga ñëw yow moom kañ nga yegsi when did you arrive parce que dafa passé moo tax ñu indi did waaw fekkee lii dañuy wax donc verbe ordinaire yi comme arrive ay come yeneen ak yeneen dinañ ci ñëw donc auxiliaire do bi moom lay àndal moo tax do dañ koy tuddee ndimbalu njaboot when did you arrive kañ ngay ñëw where did she live maanaam fan la dëkkoon parce que wax ji dafa passé bu passé booy laaj question where did ngay wax fekkee verbe ordinaire yi la comme live bi verbe ordinaire la maanaam fan la dëkkoon where did she live donc she bi jigéen lay laajte comme ku jigéen lay laaj fan la dëkkoon where did she live mu koy répondre she lived in front of the hospital maanaam mi ngi dëkkoon ci kanamu jumaa ji donc she lived maanaam mi ngi dëkkoon dafa passé donc fii mën a wax ne she lives boo ko waxee baaxut wala she live baaxut donc she lived in front of the hospital mi ngi dëkkoon ci kanamu hôpital bi what does she say maanaam lan la wax bii nag dafa nekk comme mën nañu wax ne moment bi dafa teew comme ça nit ki di wax kii wax dara rek nga ne ko moom lan la wax sax what does she say donc fii doo wax what did boo ko waxee what did dafay mel ni affaire bi dafa passé comme ça par exemple kenn taxaw di wax rek nga ne ko lan la wax muy ñëw di la répondre mu ne she says that she will not be here next Friday nee na maanaam nee na du nekk fii ajjuma bii di ñëw maanaam ajjuma bii di ñëw du fi nekk waaw nee na ajjuma bii di ñëw da parce que dana ko lan la wax mu nekk she says that she will not be here next Friday daf na du fi nekk ajjuma bii di ñëw wala nga ne ko nee na du fi nekk ajjuma bii di ñëw
beneen question. When did he leave? When did he leave? Leave, pas leave, mais leave. Kañ la dem? Kañ la dem? Kañ la dem? When did she leave? When did she leave? When did she leave? Donc leave bi danga ko xaw a ci leave parce que moom mooy signifier dem. Leave dafa am dem am bu gàtt, leave maanaam dëkk. Pare na mu koy répondre. He left 20 minutes ago. He left 20 minutes ago. He left 20 minutes ago. Maanaam ba mu demee ak léegi man na 20 minutes. He left 20 minutes ago. 20 minutes ago. Ago bi lu muy signifier mooy maanaam jamono bu mu dem ba léegi war lii lay mat. waaw maanaam ba mu demee ba léegi yi noonu. Donc par exemple mën naa wax I was in Dakar 2 years ago. Donc bu ma ñëwee Dakar ak léegi am na 2 at dafa passé moo tax. Beneen question. What do you want to tell him? What do you want to tell him? Par exemple nit di oo nit nga ne ko loo ko bëgg a wax yow. What do you want to tell him? What do you want to tell him? Loo ko bëgg a wax. What do you want to tell him? Tell moom mooy wax, lan nga ko bëgg a wax. Mu ñëw di ko répondre. I want to inform him that I will not come tomorrow night. I want to inform him that I will not come tomorrow night. Maanaam dama ko bëgg yëgal ëllëg ci guddi duma ñëw. Par exemple ngay liggéey ci restaurant wala ngay liggéey fenn nga am benn lu la xam ne da lay empêcher nga ne I want to inform moom mooy yëgal. I want to inform him that I will not come tomorrow night. Him ku góor lay remplacer. Beneen question. Where is your house? Where is your house? Where is your house? Maanaam fu sa kër nekk. Comme ça moment bii comme nga ne ma Kaolack laa dëkk ñi ñëw ba Kaolack ma ne fu sa kër fan la nekk. Where is your house? Wala fan mooy sa kër. Where was your house? Where was your house? Donc ñu bàyyi xel ci ñaari. Where is your house and where was your house bokkuñ. Maanaam bii lu muy tekki mooy sa kër fan la woon. Maanaam fan la woon wala fan la nekkoon. Waaw fan moo nekkoon sa kër fan la woon wala fan la woon parce que dafa passé dëkkatoo fii moo tax mu ne la sa kër fan la woon. Beneen question. Where are you learning English? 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 Maanaam fooy jàngee anglais moment bi may wax ak yow yaa ngi jàng anglais nga ñëw man damaa ngi jàng anglais ma ne fooy jàngee anglais. Where are you learning English? Mën nga ko amee bii ci mit. Where do you learn English? Where do you learn English? Where do you learn English? Fooy jàngee anglais. Fooy jàngee anglais wala foo jàngee anglais. Fooy jàngee anglais. Where are you learning English? Boo ko waxee day moment bi mi ngi jàng. Where did you learn English? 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 Maanaam foo jàngee anglais. Par exemple nit ki ñëw taxaw sa kanam wax anglais yu neex nga ne ko oh my friend where did you learn English? Foo jàngee anglais. Foo jàngee anglais. Foo jàngee. Where did you learn English? Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the videos. Don't forget to subscribe in this channel in order to learn English. Okay guys, di leen jaajëfal ci seetaan bi ak déglu bi di leen wax rek bu leen fàtte ngeen abonné ci chaîne bi képp koo xam ne ni bëgg ngaa jàng anglais chaîne baa ngi. Abonné bës cloche de notification bi ndax doo raté benn vidéo. Okay guys, see you in another class and take care of yourself. Have a nice night.